صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يتواصوا بالحق يتواصوا بالصبر لا mbokk jullit yi mbokk taw yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ma ngi leen di nuyu l'islam bu sell jóge ci mbokkum jullit jóge ci mbokki jullitam loolu ci leen taxal kër yi danaa ñëw di leen sant di leen gërëm di bëgg ci yéen ci daje bi ñu daje ngir jëm suñu borom tabaraka wa taala ak rasulullah sallallahu taala wa sallam ak Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu ñu waral daje bi ci loolu ñu ngi fàttali suñu bopp fàttali mbooloo mi ci teew yëpp nga xam ne moo waral daj lu mel nii su ëllëg nga xam ne ñu jaam wut te du moom mu ko ko gën ku ko xas ba am ñàkkatoo dara ku amul it amuloo dara ñu di suñu borom tabaraka wa taala bi ñu bindee doomu aadama indi ko ci suuf mu weesu démb ne ci tey ëllëg bi ci kanamam mu sàkkal ko waxtu daje muy dajeeg moom mu war a waajal daje boobu war koo xaroo war ko def xelam war ci jublu ak kàttanam ak yoonu teem ngir mën a am mucc boobu noo am jëm mu am nag yoonu mu war a jaar ci sàkk bi muy sàkk mucc bi ngir mën a mucc ëllëg waaw suñu borom bu ñu sàkkee jaam ñu nekk kaw suuf faw gannaaw doomu aadama dafa bëgg mucc am ñu taxaw di fàttalee ndax fàtte dafay waral doomu aadama suuf bopp di suqali ko ñu nag jullit yi mel ne jaay ko commerçant di jaayee ba ngoon war a seet marché ñu ko ci jar la mu jar la mu wëññi ko boo amee ngañaay boo pertee bu gañe bu perte jullit bi wat jant bu so ay def bu jeex weer yu dee ak mu mat ñu seetaat boppam lu mu weer lu mu ci toll mu jëm ko jéggalu te di ko rëccu di ko métit la borom bi leen ko lu mu ci defoon ci lu baax mu xeet ko te saxal ci xolam ne bu koy dañëwee day rus te dana xeet li mu defoon ñu yokk coonoom jëm ci li koy jëriñ ëllëg jaar ci bunt bi nga xam ne mooy buntu texe ñu ngi fàttali suñu borom tabaraka wa taala jëfoo démb bi amu ci lu ñetti néeg lañ ko ci askane te benn bi ci la gën a dëkk bu njëkk bi moo di baytullahi xaram bi mu tudde moodu boppam ñaareel bi moo di jàkka yi mu waxe ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada ñetteel bi mooy xol bu gëm yàlla di ndax mu fees lañ feese di ngëm di di gëm ci àdduna ci képp kuy dund xol nag mooy ndabal ngëm mooy ndabal lépp doomu aadama di bëgg kon ngëm am na lu muy xëccoon ci xol bi xol borom day def ci àdduna di dund dund ci àdduna fees dell ak ci nax fees dell ci bëgg-bëgg fees dell ci yàqare fees dell ci coono fees dell ak ñu koy soxlaal xol bi di sant di tilim di lëmu te am na koy góor xol sallallahu taala wa sallam ne na ñett la xol bi nga xam ne këmboote ko muur mu mel ne tax la gënatul borom bi dund waaye wala iyaadu billahi mooy xol yi lëndëm mooy xol yi ñuul mooy xol yi jëmul fa ñu tànn ñaareelu xol bi mooy xol bi nga xam ne dafa mel ne rek poussière maanaam pël moo ko fagal ba muur ko ba gisatoon melawam meloon jamono wala bëgg ko ëff ko wala nga fëgg ko mu dellu melaat na mu meloon ñetteelu xol bi mooy xol bi suñu borom tabaraka wa taala misaal
فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة ودخل بغحمة دخلنا لنا أكثر من بديو بي يانج بوبو خامne dafa leer nañ ba boko jëgé won jakar la mom leer bi dafa melne day fat say bëtt do ko mëna xëccu xol bobu moy xol borom dara yu gëna kay yu gëna jëgé sun borom ci bir waxtaan yi dañu dal ci seen melaw kon bu njëkk bi moo doon li alquran di wax aw ka zulumatin fi bahrin middiyin yabtahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din ila akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuran fama lahu min nur mooy xol bi nga xam ne dafa bindal baraw ku lap ci géej ci guddi lëndëm waxkat yu taw lëndëm da ngay nekkee xol bu mel noonu wala du ko raw mooy xol ba ñu bind borom ngir taxaan ba wala yàgg billah kooku taxul ñu wax nga xam ne ni fàttaliku dafa am njëriñ ndax alquran daf ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa dakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minina da ngay fàttali jaam yi seen ëllëg di leen fàttali seen borom di leen fàttali yoon ñu jëm ci texe ñu leen jëmee ca àjjana ndax fàttali ak waare day jël ñu gëm ñu raxas seen xol am na mbindeef yoo xam ne bu gën a dégg dëgg waxtu woo waxee dëgg seen xol fat ni alquran misaale waa ji nga xam ne xolam njub du ko tàbbi ba def seen xol ñu dañu xëtaru waa ji nga xam ne yéeg na ci kaw asamaan ba weesu couche atmosphérique bi nga xam ne moo amee oxygène bu borom noyyee ca foofe nga xam ne amul atmosphère ñi xëtër yooyu kamañoo mel ni der wu ñu sànni ci taal bu ñu tuddee lu jëm ci yàlla noonu la xol yooyu di tayyeele noonu la ñu amee lu naqari noonu la ñuy fote noonu la ñuy étouffé ñooñu ñoo waral محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الناس من يموت نصفه ولا ينزجر نصفه الآخر أمنا في نبني كوب bu genn wàllam deewoon yett itam du tax genn wàll ba ca def mukk jajju dellu si boppam wala mu fàttali ko ëllëg te àdduna ñaari yoon ci soqee jëm ci kër boo xam ne du jant mukk ñaari yoon yi lii moo jëm àjjana lii jëm ca safaan ba ñaari yoon yi nañ mel yonent bi nee na xuffatil jannatu bil makaari wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay tuddee la ko peet maanaam ay naqar ak tiis ak métit safara bànneex ko peet yoon safara mbëg rek la ak bànneex waaye mu mel ne mànd moomu nga xam ne dañ koo solat lu bon wala posen wala safara bañ bëgg àgg ci bunt ba ñu fàtti ko lem ba mu fees dañuy jëtam ci lem gi di naan ba àgg ci muslima rek te dawañu ko ak gëni mel ne mband moomu nga xam ne dañ koo def lem ba nga xam ne tuuti des ci bunt bi ñu fàtte ko ñu naqari lu wex xam ne kon muñ rek mooy jàlle doomu aadama waaye buñ ko jëndee jar na ko wa an laysa bil insani illa ma saa yàlla nee na doomu aadama amul lu dul la mu jëf ëllëg nekk ko jëriñ moom rek lay seet si waxtu bu duggee ci bàmmeel jëfam la fay fekk bu dekkee jëfam lay dajeel ca bis ba ñuy daje muy juróom fukki junni at yi suñu borom misaal doomu aadama yépp daje ci benn pàcc bu leer nañ bu tàllale amul ëkk amul tund ak xur amul fu kenn laatu jinne yi wër leen fukki sàppee ñaar malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppee ñaar ñu ñor di jant bi ba muy waajalaal bopp yi yur yu xet bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy li koy solo nee na يسمع الإنسان يومئذ ولا يشرب بسبب dana mark du naan dama adama dina rappelé te du wàllu dana xiif te du lekk dana gis ku sonn te du noppalu gis ku yaramam lekk ba xam wala mu ñor te du am benn kere bu mu kerloo ndax ñetti kere rek fa am keroo parce que rahman arak suñu borom tabaraka wa taala malaayika yi ñoo koy seeloo bu waaw alhamdu mooy ñaareel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam ñoo koy kerle ñetteelu ker yi jullit bu nekk sa keroog sax ngay kerle keroog boobu suñu borom nee ne yoma nit alul wil daana shiban
bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba ba jaaw yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at bis boobu la jëmoot ji di wet ci doomam ji mu doon nampal sànni ko fële dootu ko faale ndax tiit ak njàqare wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha jëpp aji ëmb dina wuti ci sax ndax tiit bis ba wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin azab allahi shadid te jàlloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara di jëng di réelu nga def ne dañoo mandi te mandi ñu netiitu trop mbugal suñu borom rek leen jàpp wala iyaadu billah faw ñaari yoon ñooñu yoon wu ci nekk am ñu ko jaar ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkkee suñu borom nag gis na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas gis na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne waaye waxuñ ne dana feesal àjjana de ñooñu nag war a feesal ëllëg safara képp ku jaar ci yoonu baax ñoo lay jéem a gàllankoor ci seen i kaddu ak ci seen jëf yàlla daf leen di may cawarte ak xel mu ñaw ak lan yu sax koo xam ne fu ñu wax ak yow nga dem loola te lay seetaan rek la ñu indi mat ñoo xam ne waaye bis ba nga xam ne القرآن دفع أن يوم يعرض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان بالإنسان خذولا bis ba nga xam ne keroog la aji tooñ di matt baatamam di cax ngir rëccu aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi musiba dal na ma aka neexoon ma bañ a xam jiw ma di ko takk xarit aka neexoon ma bañ a dajeeg moom bay ànd ak moom aka neexoon ma bañ koo xaritoo laqad dallani an dikri ba'da is jaani wàcc na ma réeral na ma ba ma umpalee yoon yàlla sori na ma yoon yàlla ba ma dugg dikkalee ñooñu suñu borom ci boppam moo namul ci ñoom وتحمل ولا وراد الخروج لا عدوا له عدة ولكن كره الله بعثهم فثبتهم وقيل اقعدوا مع القائدين bu yàlla na moon ñu jëm ci jihaar ci yoon yàlla bu yàlla na moon ñu jëm ci topp yàlla ñu bëree seen bànneex xeex ak seen kañeel ba jëm ci yàlla wut fu ñuy amee yërmande yàlla wala fu ñuy fayee ëllëg kon ñu xaroo ko bi mu dee jamono bi nga xamee ne toll nañ ca waaye yàlla ci boppam moo nangul seen xol bañ ñaan wàcc waaye rek am turu ñi ëkkukum yàlla ne bu leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku yàlla sax du fàtte bay fàttaliku waaye nag ki ko fàttaliku day jëflante moom jëf yi kuy fàttaliku benn wala ñaar nasullah fa nasiru fàtte nañ yàlla yàlla fàtte leen maanaam yàlla fàttelu leen maanaam jëflante ñoom jëf yi kuy fàtte ndax nit ñetti melo dong la am yomal qiyam ci texe ak ci texewul ci texewul ñaari melo la am bu fekkee ne topp bànneex ak texe melaw mbaam xuux lay amee keroog bu dekkee moom lay dekkaale moom lay nekk ci bisu pang ba moom lay duggee safara ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànk gannaawam yi wëndeel ko ba mu niir ñu sànni ko ci biir jahannama xajar gën a këpp ci kaw mu ngir ñu tëmbale ca biir wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem melaw xaju ngóon ba buy gëdd lay am noonu lañ koy taxañe moom it sànni ko safaan ba jëmm ji defee jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa ñëw ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind nga xam ne yàlla li mu bind lépp nit ko ci ëpp xatar nit ko ci ëpp solo nit ko ci gën a rëy ndax nit fekk tax ñu ne laqad xalaqna l'insana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati bind naa nit doomu aadama te gën jaarate ci melaw gannaaw loolu ma delloo ko ba mu gën a suufee way suufe nit am na jëf ko mën a baax ba mel ne malaayika wala mu gën malaayika ci li yàlla def ci biiram mën na tàggan dellu gannaaw ba baahima yi gën ko bu ko baahima yi gënee mooy suma radadnaahu asfala saafilina nga tax ñu fekk illa alladina amanu wa amilu salihati dama dana gis la am ak yéene jëf mooy njëkk a jeex yéene bu demee ci bàmmeel di fa dëkk boo xam ne kenn xamul kañ la saa di taxaw du fa dundee dara du fa waddoo dara du fa xewloo dara du fa bànneexoo dara lu dul yool bi mu am mooy li mu fàgg woon bu loolu jeexee te xamaguñ kañ la saa di taxaw yéene fay sës di war a dal ci yéene waxtu wu yéene jeexee nag
keroog la adduna am tukki ndax yéene bu amee rafet mel na war mel jëf dikk jaar fa mu war a jaar borom am yoonu yéene ak yoonu jëf wax boo xamee ne yéene mat na rafet te amul kàttanu jëf suñu borom fay ko yéene mooy wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala allah ku génn génne sa néeg nam ma gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi dee jot na ci diggante bi yàlla gàdd sa tey ba lépp bu ñu tax nit war ci daje di sottantey bàtt di nattantey kaddu ngir bëgg a dimbalante ba nopp lu bon taxaw ci kaw baax ñu dem ba ci nekk ci jamono boo xam ne fekk li ngëm dafa réer ñelaw yi diine sànku xalaat bu jub bu jëm te sell jëm ci li tax yàlla bind mu ne ñu kenn seetatul ñu dox diggante yàlla ak mbindee fi duñu kenn toppatootul xam ne daanaka mel na ne lu xaar lu kenn xamatul li gën a bari ci nit ñi dañuy dund rek mais si àdduna diine yëpp dara ci li nga xam ne moom la yàlla santaane loolu li ñu tuddee perte te perte ñoo indi texee bi wala iyaatu billah doomu adama bañ mu dul jox boppam seytaane parce que ñu bàyyee boppam ak seytaane rek mu di ko foyee nekkute parce que ñu bàyyee boppam ak bànneexam di jëf ak kàttanam jëpp ak xelam lépp ak pexem lépp ngir sànq boppam sànq ci ko topp ak ñu muy àndal gërëmloo seytaane bëggloo ko bëggloo bakkanam bëggloo bànneexam di liggéey adduna rek bi nga xam ne du dara du kër woor foofu sax nga xam ne dafa mukk ñu ñu fàtte wa sa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun loolu lépp bu tax du mu ci adduna mu am ko te day perte alaxiram bu ma nekkee jàpp sa takk loor bu ko jàpp te doo ko jot mukk nit nag dal di jaaxle ba mu sàkkee beneen borom bu muy jaamu bu dul ki ko bindoon bu fekk ne ne suural ko du suur mukk muy bakkan ak bànneex ak nëbët nit di dellu gannaaw defe ne mu ngi avancé defe ne mu ngi gën a civilisé defe ne mu ngi gën a xam fekk li muy gën a xam lépp ak delloom gannaaw la ndax jóge na ci ba muy jaamuloo menn moromam ak bi ci aw xeet di jaamuloo weneen xeet di leen moom ñu jaam di leen jëriñoo te defe ne jub na defe ne sotti na doomu adama amee jikkoy seytaane ak jikkoy ndamment ak jikkoy bàyyi na nga xam ne keroog bi nga xam ne tàmbali sënk nañu suuf ak ngeen ne suuf ay mbindeef dëkk na ko dëkkee li jiitu aadama dundal yooyu ci la ñuy mburu nit ma la ñu jàppee ne ñooy maami nit ci ëmu yooyu di wéy ba keroog ba suñu borom namee def xalifa ci kaw suuf muy aadama alayhi salaam mu wax malaayika yi da leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan damay def ci kaw suuf koo xam ne ci moo may wuutu ndax yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala xalaqa adama ala suratihi yeneen riwaaya xadis yi ne ala surati rahmani suñu borom bind na adama ci melaw boppam def ko mu wuutu ci kaw suuf gis boobu la xam-xam juddu gis boobu la jëf juddu gis boobu la yar juddu lu tax xam-xam juddu gis boobu da malaayika yi jàppee ne ñoom ñoo yoroo suuf ndax ñoom dañoo sell du ñu lekk du ñu naan du ñu génne karo du ñu tuur deret du ñu sëy ñu yàlla sellal lañu sabbal yàlla ak tudd ko ak fàttali ko mooy seenu jaamu mooy seenu lekk mooy seenu naan ay leer ci leer la ñu leen bind ñu jàpp ne loolu tax ni kon moo gën te ñoo war a dëkke suuf gannaaw suuf bërëb bi yàlla fonk la mu am xatar yoo xam ne daan ko waxtaane ci kanam bu soobee yàlla ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yelloo xamuñu ne suuf ki tax ñu sàkk ko ki ko war a dëkkee dafa am ay secret ci biir yoo xam ne moom rek ko mën a génne te bu dul moom secret la yu du feeñ bu dul moom xekkam la yu kenn du ko xam mu di doomu aadama war a jëfandikoo suuf war koo bay war ci génne ay njëriñ gënte wurus xaalis ak yeneen numéro yu mu doon génne ci essence génne ci bidon ak lépp doomu aadama di ko jëriñoo waxtu wu demee ba toll foo xam ne am na lu war ci moom te amu ko
mu génne ko ci biir suuf mu mel ne bato boobu nga xam ne dañ koo sàkk dugal ci ay nit def ci lépp lu ñu war a dundee bàyyi xel ci ñi fiy juddu ci diggante bi ak ñi fiy dee ak nañuy yokkoo ba ba ñuy àgg fañ jëm ñi fiy feebar garab nañu war a aajo lépp nekk ci ba mooy àgg foofu malaayika yi umpale loolu lépp keroog bis boobu suñu borom war a xamal malaayika yi ne leen xamu leen dara laaj leen jumtuwaay yi ci kaw suuf nañu tudd ak nañu koy jëfandikoo kenn xam ko ci ñoom aadama dong xam ko وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. keroog la ñu tegal Adama fii mu toog ci di jàngal malaayika yi di leen yee di leen atte di leen yar moom Adama alayhi salaam bis boobee kon ma ne la xam-xam tàmbalee juddu bis boobee la yar juddu ba léegi xam-xam ak yarute maanaam yare ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc morom rek adduna yàqu ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na yar ba def gannaaw xeet yu gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole wax ne ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a civilisé ñoo ëpp man-man ñu def gannaaw ci yar ndax seeni melo kenn mënu ko waxtaane ñu gën a tabax ay école yu ñuy jàngalee lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare ñu jàngalekat yi gën a farlu dossier yi ci tribunal yi gën a fees café yi gën a fees gendarmerie yi gën a sonn avocat yi gën a bari gën a wax gën a coot xam ne kon doomu aadama mel ne dafay dellu gannaaw di gën a dëng rek di gën a dëng di gën a dëng la kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole jàpp ko dem jaay ko aw xeet su mun na koy def aw xeet wala ñu dooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ñun nañu tardé ba ñun ñu ne ba faw rek doomu aadama daal di fab ay diine boppam comme ci xelam ngir réere ci yàlla rek ngir taw ba loolu amee la jullit ñi geer seen téere yi naan alquran yàlla ne waa lahu mastaba kullu quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum mu ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay ngeen tiital noonu yàlla yi nga xam ne seeni noonu lañ yéen di noonu yàlla yàlla dal di santaane loolu dama war a jaar bu mucc mu di na xam fi mu jëm daf ko war a xam lu ngir mu xam ko fi ko koy xamal ak ni daana ci dem ba dama dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu yonente bi alayhi salatu wasalaam man salaka tariqa wattabi fiha ilman sahala lahu lahu tariqan ila jannati képp ku ko bu yoon jiw ci xam-xam yàlla na la leeralal yoonu mu di xoj bu jëm àjjana sakku xam-xam yëbal ci ubbi téere rek wala góor ci sëriñ rek xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci jëmbu rek mu ne wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li talibil ilmi li ghairi ma yasna'u malaika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw buy sàkku xam-xam ngir def ca la muy def wa inna al alima la yastaqbilu lahu man fi samawati wa man fi al ardi hatta al insani fi ma mu ne borom xam-xam ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëkkal ci yàlla ba ci jën ya ca géej sax dañ koy ñaanal mu njëkkal mu dellu ne wa fadlu al alimi ala al abidi ka fadli al qamari ala sairi al kawakib nga ne dal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi dem nañu ke weeru laylat badar mu ngi gën a leere ci jëw yi mu ne wat bugul ilma walaw miskin sallallahu alayhi wa sallam ne ngeen ci sàkku xam-xam bés bi sàkku xam-xam tàmbalee si nit ki juddoo bés bu koy suulee ci bàmmeel imam Abu Hurayra nee na radiallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam di ñu yee di ñu waar ba kenn ku ne ci ñun bu ci naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon ci boobule gannaaw bi nag la ñu yox yoxi ba dellu gannaaw ba féete gannaaw ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc te bu leen da cee ñàkk àdduna ñàkk alaxira ndax xam ak jëf lu jàpp yàgg bu la ñàkk xam mooy ñeel gën jëf moo ci dem mu mel ne garab ak meññetam garab mooy xam bi meññet bi mooy jëf kon garab bu meññet du am njëriñ xam buñ ko jëfewul du am njëriñ xam jëf nag moo waral lépp loo ci moo ko waral xam nag ñu ngi tàmbalee ci bismillah ak yàlla waaye tàmbale ci bismillah ilmi loolu tax
njaal benn bi jëf moo ci tegu mel ne garab ak meññetam garab bi mooy xam bi meññet bi mooy jëf ci kon garab bu meññet du am njëriñ xam buñ ko jëfee du am njëriñ xam ne jëf nag moo waral lépp loo gis moo ko waral xam nag ñu ngi tàmbalee ci bismillah turu yàlla waaye tàmbale woon ci bismillah ilmi wala tax waa sow yi yàlla sant leen bi ñu toppee science te amuñu conscience def nag am na yu bari yu muy dikkee bu seetee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan xam ne jëf ji mu mën a doon doomu aadama mën na caa jaamu yàlla sallallahu alayhi wa sallam am na ci bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf loo dugale sa bopp ak sa njaboot xam ne kon loolu jaamu yàlla la jihaar la jihaar ak jaamu la waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm gannaaw ngëm jihaar wala julit ñi bañ a nekk wala takunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim lawd fa qasat qulubuhum bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañu leen a joxoon téere bu jóge asamaan mu la ràññal leen dëgg ak fen leeral leen yoon wi ñu war a jaar waaye yàgg ji mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seen ñu dem ba seeni xol wow ndax ñu day juddu ci lislaam di doomi jullit gëm ne yàlla am na gëm bis bu mujj ba da si topp yi mu juddu fekk ñu di ko def mu ànd te ba mujj du dara ci moom lu dul aada du amuk teewlu lee taxoon ñu santaane jëf ji di ca ànd muy ay yëngu yi kese rek bu ko defee mel ne jëmm ju amul roo loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jël nit ki loolu yëpp li koy indi mooy fàtte ëllëg topp adduna te adduna ak ñàkkam solo toll na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fi al-akhirati illa kama yaj'alu ahadukum isba'ahu fi al-yammi fanzur bima yarji'u adduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej muy seetal liy tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi noonu la adduna wuuteeg alaxira te adduna li muy ñàkk solo bépp xéewal bu ci nit xéewaloo daañu ko laaj ëllëg dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq yaramam ñi dana wax ci lu mu ko ràppal dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal naka noonu ñëpp musiba mu ko dal naka noonu yëpp métti bu ko dal wala ñàkk bu ko dal wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon daañu ko laaj ëllëg bu fekkee ne nit ñi ko ngir yàlla xam ne yàlla ko set dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe dana ko indil yomal xiyam yoon yoo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese kenn du ko wàññi ñun bu keroogee bu ñu janloog ñi yàlla musibaaloon ci adduna kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngéejoo woon soo newoon ci adduna ñu di la siso ba sa yaram yëpp def ay lawtan dama dama dafa ñëw fii ci adduna ngir jàng ak yaru war naa jàng lépp lu mu doon xam lépp lu mu doon xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci seytaane gis nga ci kanamam yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lillazina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadribu bainahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur gis nga ñu dekk jullit ñi dekkaale seeni leer naafiq yi dekkeeg leer bu wees ñu fay ko ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne bii ku yëkkati sa loxo doo ko gis bu keroogee borom leer yooyu nekk ci seen kanam raw leen ñu di leen yóotu di leen woo waaye geesu leen ndax seen leeru xar kanam yi leeralal ñu suñu war a teg suñu tànk ndax dagg bi metti na ak par dabb bi rab yi metti na ak poussé yi ñu di ci jaar waaye leeralal leen lu ndax leen di diidu daal leen di ñaawal ñu leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer foofu lañ ko sàkkoo woon ndegam doomu aadama day feebar ba mënatu yëngal benn cër xam ne yëkkati loxoom dong ba ñu ko tiim am yaakaar ci moom mënatu ko ak ci ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu ràpp ba dekki ba jëm ca pang ba wax dëgg yàlla booba kay ku ne xam ne ne dellul adduna sàkkuwaat ak leer diidu la ñaawlaate la jox waraatul fa tamit suñu nuuran ba mu ko defee ñu dal di taxawal ci saasi miir bu gudd seen diggante miir boo xam ne
la mu ëmb la ca biir xéwal bu dul dog la ak bànneex waaye la ca bitim muy la féete bu nekk teer mbugal rek la ba ko defee mu tiit jàq dal di woote yokk ca kaw ngir njàqare ينادونهم ألم نكن معكم أي واي سرح لن واي والبتي من tax andul won ak yeen xana da ngeen fàtte ne no yeen andon di jaamu yalla di julé ko wor ay fàtte ko yeen ne sunu seen mbokk jullit lañ won fàtte ko leen no dekkon demb waaw no andon demb de waaye fooy jëm seen bopp ba seytaane jommal leen bu gën leen ci musiba ñu ci sakka ay mëbët war leen ba mbirum yàlla dikkal leen seetaane nax leen waaw mu tënk tis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ata alayhi yawmun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila allah fala bunaka li fi tulu'i shams dalika al yawm bis boo xamee ne fekk naa bis boo xam ne dolli ko ma fa xam-xam ci yàlla lu ma gën a tegee yàlla bis boobu yàlla bu ko yàlla barkeel tankatal jant loolu yàlla bu ma ko yàlla barkeelal ñu njëkk a laaj doomu aadama ñu ko gën a saway bokk ci yërmande bu demee ci kanam tuuti daan waxtaani ci ko seen biir wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima rahima képp ku yërme fekk ñu yërëm la wala dëgg xata offóori wante picc mu ñu rey lañu nga robb ko rek yërëm ko bis suñu borom dana la yërëm la itam nee na benn jigéen boo xam ne dafa dëkk ci def lu ko neex yàlla fegal na ko safara ci benn xaj bu mu romboon mu tiim benn teen mar bay yalkat mu dal di summi dàllam soloon ñëw ca musóor ga tumbal ko ca teen ba génne jox ko mu naan mu delluwaat am xati benn xaj ba màngi ñu bàyyi ko mu dem suñu borom jéggal ko lam daan def lépp tàbbal ko àjjana am na ci ulama yi koo xam ne dañu dem deewee gis nañ ko ñu ne ko na nga def ak sa borom mu ne sa borom jéggal na la njéggal bu yaatu waaye bi ma jéggalee ba noppi daf ni ma loo yaakaar ni moo tax ma jéggal la ma ne ko xanaa sama julli bu bari gi ma daan julli mu ne déedéet loolu taxul sama koor gi ma daan woor mu ne déedéet loolu taxul sama xam-xam bi ma daan tasaare di yee nit ñi mu ne ko loolu taxul balam xamoon jeex mu ne ko yow góor gi lu tax nag mu ne ko lenn benn bis ci bis bu tàng yaa ngi bind di taari téere ba nga sëppee xalima nga ca daaj yëkkati ko ngañ mar woo xam ne bi naan loon keroog bee tak ca catal xalima ga di naan ca daaja nga yërëm ko bañ a teg xalima ga ca këyit la mu dul bàyyi ko ba mu naan ba mel ni ba naawal boppam yërmande jooju nga ko yërëmoon moo tax ma yërëm la tey loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne masalu mu'minina fi tawaddihim كمثل الجسد الواحد يستكرت منها عضو تداعى له سائر الجسم بالسهر والحمى جديد ني ني دامي جيم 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 بي نك ak cër nga ci jëm jëm cër bi ci tawat rek mbolam yaram bi dal di sibru dal di febar ñu julit ñi ñu demé ci tabax mool bu ci nek benn julit la ñi mool yi jappante ba formé tabax bi ba mu dëgër non la julit ñu wara mel ñu ne képp koo xam ne aar nga julit ci tiit yemal xiyaamee suñu borom dana la booleeg malaayika mu dox sa digg ak safara jaanama waaye képp koo xam ne takkal nga jullit lu ñaaw yoo xam ne yaa ngi ci jublu rek yàq ko bu keroogee daañu la tëyyee ci kaw jigéenub jaanama ci kaw siraat bal loolee nga waxoon ci moom ak la nga jot woon ci moom lépp seey ba sat sa xol ñu soog lay bàyyi adduna bi nag dina ne ñaari yoon a ci toqee ñu jëm fee ñu jëm fee mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dem mukk di bërëb kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm la nga xam ne mooy sa wàll la nga xam ne ci la yàlla xiir la nga xam ne moo xew ca dëkk ba la jëm moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amri llahi la yadurruhum man xajarahum aw xaalafahum xata yati amru llahi maanaam ashratu saati kon bu adduna yàqu-yàqu am na kuréel boo xam ne ak li mu metti metti ak li mu tiis tiis du ñu dem mukk di taxaw ci mbirum yàlla rek li ñu néew néew kàttan ñu nga cay def lu ñu mën du ñu jublu feneen nit lu yàgg yàlla nag ñi mu bëgg mooy ku ko jox boppam ku ko jox sa bopp dana la fay boo xam ne bu keroogee da nga rus ndax biir la moom la ba noppi sañ laa dugal fu ko neex may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko daf la ca amee lu njëkk ci baaxam la moo tax mu ne inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al jannata yàlla jënd na ci jullit ñi ci way gëm ñi
seen bakkan ak seeni alal lu mu leen ko jaayee àjjana moo tax dund bi nga xam ne dem na ba seedoo jàngul sax waaye dem na ba jox boppam yàlla moo xam ci ñaari loxo ak sëriñ la bu matut sëriñ wala anam bu mu joxe boppam boromam wacc adduna wacc lépp ngir jënde ko yàlla moom la ñuy wax faqir dañu ne nag nihayatul faqir yi bidayatul faqir faqir bi maanaam borom xam-xam bi fa mu dem ba yem fa la faqir ba tàmbalee ndax borom xam-xam bi bu mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam dem ba xam ne adduna bi day jent te loo xam dañ ko fiy bàyyi te boo fi jógee kat ñoo si gën a bari lee ñoo si gën a bànneexoo ne génne ne gën a naqaree dama ci lal ba muy dee lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci adduna wala fu mu mës a jaar rek dana ko jàppe ne gaaf la dana ko seexlu dana ko ragal dana ko tiit nga xam ne dem na ba xam loolu seet boppam nag xam ne amul genn kattan bu mu mën a musale boppam ci loolu mu ne ne seeti ku ko tane mooy fàtteur kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam ba yem fàtteur ci sama ndax li am solo ci nit du dara lu xol bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn seet woo xam ne bu yéenee lépp yéen waaye bu yàqu lépp yàqu loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba tane ko indil ma cër bi ci gën dafa indi xol ba ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit xol ba ne indeeti kon xol ni mu gën a raxasoo xol nag la lu ñuy taatam tabit suñu borom ci tabaraka wa taala mel ne war na ñuy dotti ku raxas sa ba mu set nga taatan ko waaye am ndox ka ko deful mu am ndox ci la jiitu nag ci lu baax raw na la dañu ne imam Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahman ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon waxante Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahman ñun day bis yéen ñi jiite ci l'islam tax na ngeen fab seen bopp teg ci suñu kaw ñu yéen ñu gën ba wax joojee dee dem ba àgg ci nopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ko tàngal bàyyi leen sama saaba yi bàyyi leen sama saaba yi ñaa ci ka amee sama bakkan ci loxom ne kenn ku defoon ci yoonu yàlla ci wuruf lu toll ne daju xut wala lu toll ne daj yi montagne yi doo jot mukk jëfi kenn ci ñoom waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa mas am benn bis mu ne leen ñu wax saaba yi di leen laaj leen waaw ana jan aji dem moo leen gën a yéem ñu ne ko xanaa malaaka yi mu ne malaaka yi ñi nga fa suñu borom ci leer lañ leen bind xamuñu lu dul suñu borom nañu mën a def ba bañ a gëm mu ne ko xanaa yonente yi mu ne yonente yi wax yi day jóge ca yàlla di ñëw ci ñoom ñooñu mënuñoo bañ a gëm ñan ñu ne ko boo xanaa ñun saaba yi ñu ngeen yéen it na ngeen di bañ a gëmee maa ngi nekk fi yéen waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ëllëg duñu ma gis duñu ma dégg lu dul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk ñoom ñu ñooy kéemtaan yi mooy wàcc na xol boobu nit ci war ci dimbali ko tur yàlla ndax tur yàlla ñooñu moo mën seytaane waaye tur yàlla duy bëree seytaane te luy bëree seytaane war naa bari ndax seytaane du yokkat mukk te yàlla kattan na ko suñu borom may na ko mu mën a daw waaye deret ci biir doomu aadama xam ak joxam lim ko xalit doomu aadama di dugal ci bakkanam ay jax-jax dugal ci bakkanam ay bànneex yu bon di ko tayyelloo di ko digum ñàkk di ko tiital bu jëmee ci yoonu yàlla yàlla dong moo mën a dàq seytaane mooy tax mu tiit ak fàttali ko dee fàttali ko bàmmeel fàttali ko yàggaay yomal xiyaam ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ci siraatul mustaqim yëm ca sëñ bi nee na la ilaha illa allah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxid da nga xam ne moom la aarifoona yi am xam ngeen ne aarifoona billahi ñu am tawxid lañu kon li koy may nit mat na saxoo ñu ne allahu akbar ji bari màggal yàlla lay meññal ci xol alhamdulillah itam boo ko di sikkar suñu borom dana la may nga sant ko taxawaayu cant ba jox ko ak am te dana la jox kattanu yaakaar la hawla wala quwwata illa billah daf lay tax nga wakilu ci yàlla jël ko sa mbir mais lépp li ci nekk lu màgg la ci def hasbunallahu wa ni'mal wakilu dafay tax nga doyloo yàlla
nekku ci moom wóolu ko jàppandu ci moom salaatu ala nabi day tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel bu tar topp yoonam topp sunna astaghfirullah azim day tax nga sax ci ragal yàlla tey wattoon teeg charte tuub yépp matal ko moo tax ñu ne ilzam baaban waxidan tuftax laka al abwaabu da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbi ko yàlla ubbi na bunt yi def yépp dañ ko wax ni ci masaali ko jinaan wa yaa xil ghaybata wa riyama al uddi wal hasadi wal kibrida وعدم الرحمة للإنسان وحب رفعة على الأقران فكل من جمعها أو احتوى واحدة منها فخاسر سواء لأنها توجب رد العمل إلا الذي عمله فلتحسنه. هنا وقت من موقع مو وقت اللي كجوف مو وقت اللي كنت السلف مو وقت اللي نو تجف تنga bàyyi kañaan ak rëy nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw nee jikko yu bañ képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg wax ci min hajul abidina ne juróom-ñaari asamaan yëpp asamaan su ci ne suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuyee jëfi jaam ñi nit dana julli julli goo xam ne malaayika yi ci suuf yëpp daañu ko sant matal na borom matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yëpp te buñ koy def teewlu na xolam ci yàlla bu demee ba ci asamaan ci njëkk sa ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la lam ñoom wa dafa tax rek fa jóg day xasaw sa jëf ja dañ koy taxañ sànni ko ci bët asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk ngis dong la ñuy seet ci jëf sa ca topp ku naw sa bopp rek sa ca topp añaan ba mu jeex ñu ne cosaanal wax ji addis loon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku wax Muaaz ibnu Jabal bu ñuy dem ba mu yàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan dal di tudd suñu borom dal di ne Muaaz maa ngi lay bëgg a dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom dal di nekk xista bi ba mu àggee rek Seydina Muaaz mënatu ko muñ dal di yëkkat jooy moo tax muy wax wa xadisun jaa an xayri rusul min ajlihi baka Muaaz ibnu Jabal مبدأها أن الرسول صلى الله مسلما عليه رب جل ركب يوما مردفا معاذ مجاه سبحان عز وجل سنت دوم آدم فرata yonent bi sallallahu alayhi wasallam mottali jëf yi sunna ñu war a boole farata ak sunna teg ci naafila ngir suñu jëf mat sëkk waaye su borom nee na doomu aadama mënumaa jegeñ loo lu ma gënal def li ma ko sant waaye doomu aadama du dañ gannaaw ba mu defee li ma ko sant di dolli ko jëf yoo xam ne moo koy coobarewul boppam ñuy jëf yu rafet ba ma sopp ko waxtu ma ko soppee dama koy def sama xarit bu ma ko defee sama xarit damay nekk bëtam ya muy xoolee di loxoom ya muy jàppee di tànkam ya muy doxee di làmmiñam ba muy waxee bu ma ñaanee ma may ko bu ma santee ma defal ko loolu lépp daal tëndeeli ci biir li ñuy wax ihsan al ihsan mooy rafetal jëf mooy yokku jaamu yàlla boobu lañ tuddee tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci bu ñu woon ci Ahmadou Bamba daanaka duñu xam li mu doon moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa raakoon dañu umpale ko nit ñi dañ koo gàddaayoon ba kenn waxtaaneetu ko mu dikk sekkarti ko ba mu set raas ko ba mu set mu teg ko ci demeer ba ñëpp jàlloog moom mu leeral yoon nga ko jëm lii la léegi ko xam ne daj na ci adduna ngir topp boromam loo xam ne mburu ma dañu ko ca taal ba moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqami sëg munu ëpp na munu doomu aadama ba nga yëkkati ko àndal nii boobu ba dem seen maqaama ma gën a kawe loolu ñu ne buñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellu see mooy ñun dama amee woon it ba mu tukkeegul suñ borom dañu di xat tiis yi jëmoon ci mboolem jàmm ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm mu am kàttan mën koo muñ ngir topp boromam di ay tawat di ay balaa di ay feebar di ay naqar ñu ko istidaadam dafa mat ba mu daa daan def li ñuy wax al farq daañu ko dikk man nit ko bi nga xamee ne yàlla daf koo bind ngir mu màgg mu daan dégg woote bi te xamul ni koy woo fu mu féete moo tax mu daan waaxu rek ci àll bi bu dee ba yàgg mu ne karkat jooy jublu keneen
ñu ne booba ñu koy woo xamul suñu féete waaye ñu ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wujji ñuy def léeg-léeg mu am ci métit lu toll ne Socrate dee ñu ne ko ñu wàcc ci roon léeg-léeg lu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi waaye mu doon nit koo xam ne li ñu wax kaamil daf ko doonoon الكامل بين من لا يستأمر معرفته نور واحد الكامل المحمدي ويكون خمنا ولاية متنا ولاية بمتى من وقتنا ci sahib non la julit ni mel ci ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax mel ne genn jëm ku ci nekk di cër cër bu ci metti yaram lépp feebar wilaya ci boppam noonu la mel te wilaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaya bu mat bi ba mat لا يستأمر معرفته نور واحد الكامل المحمدي ويكون خمنا ولاية متنا ولاية بمتى من وقتنا ci sahib non la julit ni mel ci ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax mel ne genn jëm ku ci nekk di cër cër bu ci metti yaram lépp feebar wilaya ci boppam noonu la mel te wilaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaya bu mat bi ba mat ba àgg ci siddiqiyatul uzma day mel na ndox mu sopp ko ci géej gi mooy lan mooy nubuwa mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala ñetti junni at te tëluñu aadama ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu taala wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal géej bu ci nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabba boo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabba lu tolloog fokk ban mooy ay junni at te boobu yëpp suñu borom xoolaate ko mu fekk rooxi anbiya yi ak awliya yi maanaam siddiqoon yi ak aqtaab yi génn ci loolu moo tax ñu àtte noonu yenn bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dawat metti ba mënatu la dox dégg na nodd bi ñu woote yàlla amatul jàmm amatul sago yëgatul métti yëgatul dara waaye fekk kàttan gam jeex na mën a bëret mënu la jóg mu sukkandiku ñu roos ko Alioune ak Fadl roos ko muy dox tànk yi rëdd suuf si di juriku te mu dem ca jàkka ji julli ko noonu sëñ Touba radiallahu taala anhu tawat jot daanaka dem na ba mënatu lay ngal benn cër gis tiis mu ko suñu borom teg waaye bu déggee nodd dootu am jàmm day def bër def ñett ba mujj na dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ ñu dégg ko ndax coono bi muy toggoo rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu wax suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man ma waaxu jëm ci moom bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom kon gaañoo nga xam ne ba kenn jógul lañu jógoon jëm ci seen borom ñoo làq yiwu àdduna ak yiwu àlaxira gaañoo ñi nga xam ne ñoo nit ñi juddoo istidaat judduwaale defar bu yàlla defar ba mu mat ñu jaar ci yoon wa nga xam ne ñeent lañu danañ dem ba ñu yëgati ci àdduna dara bu dul suñu borom ku ñu wax rabbi ibnu xaysam romb na tëgg bi fay ak ñenam ba mu xonk ñoom bi fàttali ko safara ñu dal di xam sedd bii ñu yenoo ko fa ndax tiit rek keneen ko demee ne moom xëy na ab koy bu mu xonk ci safara xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala dem ci màggam bi ak sañ-sañam bi ak kattanam bi ñu dal di duggal loxoom ca taal ba te yéen ja ba mu sedd wax ji néegul ma yi kaamil bu doy kéemaan la woon dafa xamoon ci Abu Yazid Bustami ci Abu Yazid Bustami moom la Ahmadu Bamba radiyallahu anhu di wax ci ya rabbana ilayka asku xaali dañ koy ne ndaw la dafa bëggoon a xam maqaamam ci Abu Yazid Bustami ndaw la mu yónni ba mu demee fekk mu toog daf ko laaj ne ko man de Abu Yazid Bustami laa bëggoon a gis Abu Yazid Bustami ci bopp ne ko ana koy Abu Yazid Bustami man maa ko bëgg a gis boo bëggee maa ngi bëgg a xam ko Abu Yazid Bustami man xamu ko Abu Yazid Bustami féete mooy kan ndaw dal ne ak ci dox la dal di dikk bu ñu koy wax ko suñu ñu fi ne ko man de kama gis dox la ñett li ko li mu wax mu dal xam ne dafa toll ci maqaamam xëyba moomu daan ko waxtaane insha Allah
maqam xëy moomu moom la aarifoon yi di toll bala buñ ci jógee dikk ci shahada aarif nag buñ ko laajee sayidina bi lan mooy melaw aarif dafa ne lawnul maa ilawnu inaihi buñ ko delloo laaj mu ne kaana hunaaka zahaba ñu ko dellu ko laaj mu ne kainun bain ay kainun fi zahirihim alxarf arfe taala am na juróom-ñaar fukki junni ciiraay yoo xam ne leer na buñ ko mun leen képp koo xam ne sa bët dal na ca wala sa basira dal ca fekk sax ci xar sama man bi dana lakk sa gis boobu dama ñu jaar foofu ak ñi ci gis ak ñu fa ak ñi fa jaar ñëpp ñooñu bu leen teetee ñetti xaaj lañu ñetti xaaj yi mooy asxaabu simaali ak asxaabu yamin ci leen ñetteel mooy al muqarrabuna da jàng suratu waaqaat dañ ko gis ñu asxaabu yamin asxaabu simaali moom ñooñu ci gaaf ñi ñooñu ci ay ñooñu ci traité ñooñu ci dee ñoo xam ne fekk nañ dara fa seen borom asxaabu yamin ñooñu ci texe ñooñu ci barke ñooñu ci ñëw dañ nga xam ne mooy ñetteelu kuréel yi gën a jëme yàlla ñooñu ñooñu ñoo leen ci maqamat yaqin yooyu ñu wax ragal yàlla ak yaakaar ko ak sant ko suñu toll ak ñu nekk lu mu leen teg ak lu mu leen xañ ak ñu di ci suñu toll ak dëgg ak waxtu ci yàlla ak topp ko ak jeex ci moom ba àgg ci def conférence bi ñu ko mënoon a préparé benn wàllaat bi sax jeexul te li nit ñëpp moo gën a neex waaye nag gannaaw jamono bi dafa dem ndax bu ñu guddee tàmbali ñu ne nañ dem ci laaj yi ndax laaj yi dana yëndal xëy na nit lu gën a neex bu amee ndi laaj ñu seet buñ ko mën a tënk rek ñu dem ci bu dee mu ñu la ñopp li ñu ndax guddi ne sonn nañu ak toogaay bi yàgg na bismillahi rahmani rahim mbokk yi dañu nga xam ne ñoo ko def te amoon ay lënt yu jëm ci wàllu xam-xam ci wàllu tasawuf ci biir mbiri Sëriñ Tuubaa rawat na ay bayit yoo xam ne dégg ga daf lay jaxañ te ngeen waajoon ci ay laaj indaale ko ñu ngeen koo teewal ndax bari yàlla ay laaj yoo xam ne danaa ko jiital jëngul dana am ci biir yoo xam ne nii sama xumuku bopp laa koy soxla ci Sëriñ Sam waaye la ko ëpp bëgg misaal nit ñi li ngeen gën a jëriñ gën a tolloo seenu dégg ci Sëriñ Sam man kaa waxee ñoom loolee moo koy waral Sëriñ Sam naa ñu jiital benn laaj daaw sama njaal benn laaj ak yow naa ko ubbee woon ci maam Ibrahima Xalilullah ren tamit maa ngi koy ubbee waat ci moom waaye la ma laajoon daaw ci moom ak li may laaj ren ci moom bokkul gis naa ci suratu Baqara Ibrahima di wax boromam ne ko rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaal awalam tu'min qaal bala walakin liyatma'inna qalbi laaj boromam wala dañuy dekkale ko dee boromam laaj ko ne ko ndax dañ koo gëmul mu ne ko tey waaye damaa bëgg xel mu dal te Ibrahima bokk ci ulul azmi ñu ne ginnaaw yonent bi moo gën ci yonent yi tase na ak moom lan ba jéemal na ko ba jéem ko lakk ci tawara yàlla musal ko te yaa naaru kuni bardan wa salaamun ala Ibrahima léegi lan moo waral Ibrahima bokk ci yonent yi gën a foor yàlla musal ko te noon ba tel noonu ñu lakk ko ci tawara lakk ko mu yëngatee ko de laaj boromam yàlla woon ko ni ñuy dekkale ko dee ngir loolu war a dal xelam te Sëriñ Tuubaa moom di ab yonent te wax na ne xattaa ba xam bee lamma laa sallama nii min al albara ba xatti zan bi akrami te ab yonent la yàlla musal na ko ci noonam
te taxul xelam dal muy ma waay jàll mu wan ko muy dekkale ko dee sëriñ bi daal lii leen di yonante te di ko yàlla dugalee ci ay noonam rek la xelam dal la maa lay tallama ni min al ibada xatta ba bi lay laaj ndax ci borom baati dafa am loo xam ne bii awliyaa kuba mën nañ koo yenu ci biir loo xam ne dafay war a romb ak yeneen wala diggante ñaari misaal yi daal ñu ko ndir mën a dégg dégg lu leer bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu laaj lu am solo la lu mu ta dégg la itam ndax secret bu réew ci biir كنت لا رحمه قد طاب قلبي لما الله سلمني من العداء بحق بنج أكرمني يعني القلب مني وفي اليوم قد سلم من كل ريب فبالرحمن قد علم لا زلت أبغي رضا من قدم الفضلاء قدم القرآن من فضائل وتقديم الكرم قد زال ريب فؤادي وما حضرني كبائر قد نعم علمهما لم تل إبراهيم عليه الصلاة والسلام في عمد بند الفواح من الأنبياء وجميع المرسلين معا تعلموا منه آداب العبادات منم yonent yi ñu yënni xale leen ak ñu koy te yënni leen ñëpp jàng nañ ci yonent bi toog diinu jaamu yàlla loolu dafa bokk ci tontu li dafa gën a mag li dama ci gën ibrahima alayhi salatu wasalaam xalilu rahman muy xalilullahi waxuma ulul azmi jim bokk waaye gëmut yonent dafa toll ci jëmm bi tolluwaay bopp buñ ko rendi woon lakk ko fab doom ba di ko jëri muy naaw ku am baas bi di ko taxawee dina dégg doom ba di sabbal suñu borom di ko tudd di ko kañ mu gën a mate waaye ibrahima dañuy laaj loolu am na leneen lu muy laaj ndax dafa ne kay fa dafa laaj loo xam ne lii ba seen ak jëlu ñun la ko suñu borom tonte noonu fekkere bi nga xam ne sirru rububiyya lay feeñal na suñu borom di dekkale aji dee ndax al ismul azim al azam bi nga xam ne mooy tur yàlla bi nga xam ne moom la tudd dëgg ndax tur yi gis yëpp ay naat maanaam ay melo la yoo xam ne maanaam yow aji tabe yow aji tax ji aji nangam bi waaye tur yi mu tudd dëgg ñoo ko ku tudd Muhammad ñu la Muhammad nga xam ne boo ko tuddee mu ngi dale ci jëmm bi sell ja ni màkk di dale ci dëkk bi tur yoo wala ñëpp suñu borom xamal mu xam ko tax nëbb na leen secret dundal ku dee ibrahima nag loolu la doon laaj ibrahima ak Moussa ak Nuux ci ulul azmi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk suñu borom may nga la maqaama may la sañ-sañ ci boppam ba nga àgg ko foo xam ne nee nga la yemal fii ba mu def rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonte yàlla Moussa dafa ne rabbi arini anzur ilayka suñu borom wan ma ma xool la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ñu ko xoolal mu kersal ba sëgg moo dem ci pays boo xam ne kenn demu ko dul moom sëñ Tuubaa dafa bokk ci ñu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan alquran nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bil quran haddun wa matla'un ma min harfin min surati alquran illa walaha zahrun wa batnun beneen hadis ne بالقرآن وحر وبطن وللبطن بطن إلى 7 أبطن عرف وجد عرف القرآن أم دير أم بيتي القرآن بس أم حد أم مطلع آي جس أم دير نياري معنى من معنى مو خمي ñu jàng xam-xam xam fukki sànni ñaar yi ñu sart bu ko jàngee xam ko ak meneen maanaa mi nga xam ne borom xol bu leer moom la ko yàlla xamal dëkk beneen maanaa boo xam ne loolu ñu kaamil moo ko xam dëkk bi nga xam ne ko bu xaw ko xam dëkk bi nga xam ne yarante bi ak sidna jibril ak suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam ila akhiri lan la sax bu ñu waxee juróom ñaar fekk na ëpp na juróom ñaar ndax juróom ñaar day lim boo xam ne bu ñu ko waxee ñu ci lu bare ci aaya ji nag ci jaajiram mooy ibrahima ni suñu borom tabaraka wa taala lan moom ñu ngay dekkale ku dee ñu ngay dekkale ñu dee wan na ko loola bi mu xam ne suñu borom dong ko jagoo tabaraka wa taala lu ko waral suñu borom dafa def ibrahima muy xaritam xarit dana sant yow bu ko leen sëñi ibrahima topp xarit boobu xulla boobu nekk diggante ak borom azza wa jalla ba laaj ko loo xam ne yàlla dong ko jagoo suñu borom jàjji ko awalam ci lii ndax da ngaa gënu delloo ko nag fa gën a suufee ci daraja yi ñu iman rek Moussa
buñ ne suñu borom wan na ma gis la am ñi am ñu nekk dafa ne ko lam tara nii doo ma gis ñoom it jàgg nañ ko jàgg boobu di am nga xam ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom may lu mayul sax ñëw te jàgg ko ci boppam ndax wet na suñu borom wet boo xam ne ak mat gi ñu mat maanaam li ñuy wax équilibre ñettam dafa matandoo ba dara ëpp lenn lu yées la mu safaanee lu yées am na yërmande bu yërmande ji mat sëkk waaye taxul mu am lu wax table am na kàttan ba kàttan ji mat sëkk waaye taxul mu dëng wala muy jëng am na ba diibal waaye taxul mu yëg boppam wala mu ëpp lu ci def ndax bu ñu ko laajee yow yaa gën wala Ibrahima wala Moussa te mu ne fekk lu ne woon bu ne laata sax bu ne ala yéen si mata bu leen ma sab te ci kaw yéen si mata ni maa ko gën bu leen wax itam ne maa gën Moussa ndax bu ñu ëppee bu te aussi ñaareel bi maay njëkk a yëkkati sama bopp waaye damay seen Moussa mu jàpp li ci teere arab xaw ma def maa njëkk a def ci xaw ma xam gënu xamoon te ba suñu borom feeñoo dëgg lañ ko fay yëpp bu di ko wax dalit ne yéen ñu ne kenn gën Yaxya mu Zakariya ndax dund bi ñu doon yemal xiyam da nga daje suñu borom mu ne ma lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii maa la ko defal sama yoon ba mu def Yaxya mu Zakariya ñoo musu la tooñ suñu borom musu ko essayé musu la xalaat tooñ ko dund bu nekk boo ko musu la tooñ xalaat nga jëm ci tooñ ko yàlla dañ ko dogal wala mu dogal ko loolu tax ñooñu di laaj moom moo gën alayhi salaatu wasalaam wala ñoo ñoo gën alayhi salaatu wasalaam léegi nag xam-xamu war a dikk waru leen réeral li muy wax li muy xam-xam boromam li muy wax tuutal boppam ci kanam màgg suñu borom bi tabaraka wa taala war na xamal nit ñi bu ñu xam loo mu am kersa te ñu leen ana awalu man tansaqu anhu al ardu ana awalu sasin wa awalu musaffain adama ومن دونه من الانبياء تحت لواء يوم القيامه انا سيد ولد ادم يوم القيامه ولا فخر من لا تسبي كما تخر من جن ما يدك دغ اجل ما يدك رم ما يدك ما يدك رم يدا تامبل ci adam ba ci yenen ci nit ñepp ci sama kër drapeau bu ñu taxaw yama xiyam man may sang doom adam ñepp yama xiyam waaye duma ko damoo kon xam ngeen ni ñooñu ñoo leen bëgg gis lu yàgg te ñëw fi li tax seen koy daane taal nañu ñu aadab al ibadat yi moo di yonent yooyu la ak afraad yi ak qutbul aqtab yi ak siddiqoon yi dañuy jaamu suñu borom ci seen biir bàmmeel nga xam ne jaamu bu doomu aadama jaamu ci biir bàmmeelam moo ëpp doole fanweeri junni milliards yoon jaamu bi ñuy jaamu ci kaw suuf bi ñuy bind ndax dara yi am ba bu demee foofa ànd ci la dara doomu aadama xam yàlla ni mu la ite nekk roox bu jarre batan lay doon ñu jaamu suñu borom jaamu bu mag ndox foofee lañ royee ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam di ñu jaamu ci seen bàmmeel ya di roy jaamu ñu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam di roy tegginam ya di roy di tëbb ca xam-xamam ba xam-xam ca àllaaxira am na xeeti xam-xam yoo xam ne ca àllaaxira ba mën nañ ko faa sàkk te foofa lañ yokke ak texe day yokku texe Ibrahima kon Moussa ñaar une at mi dam def ñaar ñi Muhammad Isa suñu borom jàgg na leen kooku maqaamam mujj wala xej bu mag ba xej bu mu ëpp ci sa xarit ba def ne ñu ne sang ko ci moom moo leen jiw bu foofu donte nag suñu borom bi am ci ñoom yemale loolu nag dañu yem ci Allah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu مقام الصديقية العظمى لواحد بمن القلب من يسيد اليوم قد سلم من كل ريب وبالرحمن قد سلم خلينا التمييز التمثيل يفهم التمثيل dañu ko ag التمثيل doto def تمثيل doto dend ci تمثيل waye nak تمثيل bité taqallub bi am تمثيل moy nit ko xamne day delu ko di delu ko jëm ci yalla di delu ko xam borom di delu ko seede boromam di tëbb ci leeru yàlla ci leeru yonent bi ak ci xam-xame àllaaxira tamkiin mooy ki nga xam ne dem na ba bërtiis la war a njiitu nga xam ne léegi ak bërëm ak xale yam ci moom
amatul yokkoog dolli ko xamatul dara lu dul boromam te mu nekk mënatu faa jëpp dara mënatu faa yëngal muy tamkin قد سبق قلبي لما الله سلمني من العباء بحق الذنب اكرمني شيخ احمد بن رضي الله تعالى عنه daf ko wax ci sant boromam ci maqamam ubudiyya dafa dellu toog ci maqamam ubudiyya ndax al ibada moo am ak al ubudiyya ak al ubudatu waxin ci ibada waxin ci ubuda foofu ci ubudiyya la waxe moo tax mu ne sama xol sell na kéeñal jët naa dama yàlla musal ci sama ay noonu musal ci ay noon ñu dëpp am na ko war a dégge ak nañ ko mën a dégge man ñu bu musal samay noonu ma dëpp foofu dina xawam sëñ Tuuba قد تاب قلبي لما الله سلمني من العباء وبحق الذنب اكرمني من بتاع خلق دëpp moo di ñooñu ay mandarga lañu yéen dafa yàlla teg la mu dem ba def taxal mu ci ñoom mu dem mandarga mu nangu nañu liggéey ba lañ la santoon jeex na la àggale dem àggale liggéey boromam mu mel nañ ko bëggee boromam sant ko ba xamal ko ko loola moo tooyal xolam moo saral xolam moo ko bëgg loolu mandarga moo mën a ñëw loolu suñ borom terale ko itam ci bakkaar tam ni ko waxee mën na jaaxal nit waaye bakkaar moom day dem ba du doon bakkaar ci ñun day dem ba du doon bakkaar ci shahid bi sax dem ba du doon bakkaar ci siddiq bi waaye di bakkaar ci fard bi wala ci yonent bi xam nga aju ci maqama yi rek dañu ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin la xalal bi def ñu ko ci gërëm ñu ñàkk solo la ci mag ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko alquran di wax li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika ma taaxara suñ borom mu baal la ñu jiitu woon li passé woon ci say bakkaar ak lu mujj ku nga xam ne Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu gën a sell jaam yëpp mu gën a sell jaam yëpp bakkaar waaye nit day dem ba jot dara sax te du noona nga jàpp ko muy bakkaar ci yow nit day dem ba li mu amoon lii ñu ko jox mu dëkk ci sax bàkkaar lay doon ci moom ndax daf koy weesu dafa àgg ci tam ci war a dëkk ci li ñu ko defal sax dafa war a dëkk ci koy defal waaye war a dëkk ci li ñu ko defal ñu tax ñu naan yajibu riba bil qadaa ila bil maqdi kon ci ko def ak bi ñu ko defee ak fi ñu taxaw bañ defal ko ko maanaam mu lay sant ak ka ko def waaye bu ñu ko defal jugee ko jëm ci ndax daf koy tardeel loolu mooy qad taaba qalbi lamma Allah sallama mën na ko bëri gudd mën nañ ci réew waaye dama laaj yi dafa war a bari loolu rek doy na ci ñu xam ne kenn ku ci nekk da ngaa waxe ci maqaam moo xam ne bokkul ak na sa morom waxe loolu leer na waaw insha allah laaj bi ñaareel bi mooy wér na ci ay solo ak ci ay mbind ba ci kaddu sëñ Abdul Ahad màggalu daawaati jéeg ñu waxoon na ko mooy jamono yi Sëriñ Tuubaa nekkee ci biir géej gi natt yooyu ko tubaab yi doon def am na fuñ ko dugaloon ci biir sawara ngir lakk ko fa foofee mboolem malaul ala ñoo nañ foofu bëgg koo xett ni kenn ku ci nekk mu tontu la lu Ibrahima tontu woon ne bàyyi leen maag sama borom ñu ko ci yërmande ci man ba maam jaariyatullahi Mariam Bousso moo ko fa fekk jàpp ci loxoom ne ko irja ila amali delluwaatee ci sa liggéey léegi su fekk boobu maam jaara wax nañu lu mu gàtt gàtt war naa def ci biir suuf ay at léegi bàyyi ko googu maam jaara bàyyi ko fa nekk ñëw fekk Sëriñ Tuubaa génne ko ci biir sawara woowee loola jëmm gi ci boppam mooy mën a ñëw def jëmtuwaat def loolee wala loolu jëfir roo rek moo koy mën a def di gàttal tontu roox la roox ci boppam dafa bari ay melo te roox day secret boo xam ne secret suñu borom la bi nga xam ne ñett yooyu waa Makka ñoom ñoo woon nañu Madina ci yahud yi ñoom ñi amoon ay téere jàng Tawraat ak Injiil ak Zabuur jublu leen
doon laaj ay kol yu ñu mën a war a kolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da bëgg wax ne du yonent ñetti laaj ñu ko laajoon bu wax nga ca lan la alquran tontu inu ruuxu min rabbi mu yenn sharaïs alquran di wax jismun latifun yahya bi insaan misaal mu dëng la min amri rabbi kenn mënu la wax lu ko gën a leeralal roo ci boppam meloo wuuteeg jëmm ndax bokk na ci morom mën naa teewandoo ci béréb yu bari wala mën na fanaan Ndakaaru fanaan waxtaane nit ñi fanaan ci Kaolack fanaan waxtaane ñoom fanaan Louga fanaan waxtaane ñoom fanaan Ndar fanaan waxtaane ñoom ndax roo ci boppam bu ko neexee mu def téeméeri roo bu ci nekk teew ci béréb roo day fab melaw jëmmi nit ka bu ko neexee mu fab melaw jëmmi keneen bu ko neexee mu dugg ci biir jëmmi nit kuy dund di wax la borom rooga bëggoon ko wax di ko sant mu di ko wax di ko jëfe te di ko sang dem bokk na ci roo amul benn ko toy nekk fii bàyyi te am na ay melo yoo xam ne ñooñu sañu ko wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu ko ndigalal misaal ko kon kenn may ci ndigalal keneen misaal ko loolu la dina am ko saa yi tontu ci ajibati fasali ci masail ukhrawiya al madni bi ala ghayr ahlihi dañu xam ne jigéen ci te du lay taxe seen roo am na béréb bu muy nekk ca barsax waaye nag roo ci boppam foo mu nekk ca barsax muy palaatam fu mën a dem it dana ko dellu si waat waaye nag mën nañ wëtti ci asamaan yi juróom-ñaar ak fu nekk mën na faa dem di teewee lu nekk di dellu si waat seen mën loolu itam mu ngi rawantee ñi seen daraja yi rawantee ñi seen roo gën a set gën a sell gën a jege seen borom la seen ba tey la seen roo gën a ëpp kàttan gën a leer gën a mën a xet ñu gën a gaaw loolu moo waral wala ñu gën a ëpp doole jóge ci waaye nag ci ay sart ak jamono kon Maam Jaara radiyallahu anha ruuxam ci boppam moo dikkoon yonent yi dañ kës ci seeni ruux lañuy gis waaye lépp lu jëmm nga doon wane ci melo ak lépp dana ko melo wane ba noppi wane bu ëpp loo xam ne jëmm bi doon na ko wane na ko ëppati suñ ko daan nag bi nga xam ne mooy ñëw nañ ngir di ko sàkkoo fekk bi te mu nekk ci maqaamam Ibrahima mu amee jikkoy Muhammad sallallahu maanaam nekk Ibrahimul maqaami Muhammadul xulq wattulu bi ñu wattulu ci boromam tabaraka wa taala ak doyloo bi ñu ko doyloo teew bi teew si moom ne si boromam gis jàlloog moom loolu sax suñ ko yàlla su ne ko si biir yëpp ak nañu foofu gis na di sàkk ndimbal wala muy bàyyi ndimbal di ko dimbali Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko defee ca mbaq ga sakatin day sànni ko mu jëm safara ga Seydina Jibril dogale na ko ci diggante bi ne ko ndax masay safara yi mu ne ko suñu borom la ko digal wala déedéet mu ne ko déedéet mu ne ko gis na ñu def ne ko ñaanal suñu borom musal la ci safara yi mu ne ko xam bi mu xam ko ndir doy na yëris ma di ko wax ñu def ne dañu wax ne suñu borom sama xarite mu ko xaritam def war na koo neex waaye riba maanaam maqaamum riba yëpp lu yàlla def nga dëkk ci ak lu mu mën a doon muy maqaamum Ibrahima ci jamono boobu suñ tuwaay dafa taxawoon ci maqaamum riba maanaam gërëm li yëpp yàlla def li ñu def nag mooy baaxul yàlla ci boppam riba maqaam la moo xam ne mooy tax jaam bi àgg ci boromam xëy ci boromam waaye li koy musal mooy yàqin mooy juróom boromam mooy wóolu mën na gis ci nit lu gàtt nit ñi lay gisee ko daan koo xam ne kii dañuy wax lu rëy lu lëm xelam ba mu daan jël yooyu ñu wax ñu naan ndox mu tàng ndox muy bax te lañ fa safara dugal ci loxo wala muy yéeg bay ko daan ci suuf jamono boobu nga xam ne yàqin bi dugg na ci xol bi ndax noonu loolu ñu wax bu jëkkal ba nga xam ne dépassé na ko ba xamante ni réalisé ko xel ko dafa ndax xel bon mooy tax nit ki ak tey aada yi suñu borom doxal diggante ni jàmm ci adduna bi day ci moom waaye boo xam ne ne imaanam àdduna ci yàqin dëgg suñu borom doo ko xéer dara ci moom Abdullah ibn Abbas di jëgg ji jógee Misra xëf seeni gënoon njëkk koo dem bu ñu jógee gaaw leen a jot ñu yëtal mu
mu ne leen yéen gën a gaaw a noppalu ñu ne ko déedéet dafa am gaynde bu nekk ci yoon wi moo tax ñu ne ñu dem mu waaxu ba àgg ca gaynde ba téye ca nopp ba di ko wan nag ba mu sori yoon mu sëdd ko ne ko doxal ñu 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 def buñ di ko ñu ko xanaa yow yonent bi nga xanaa mu ne déedéet maazallah ñu koy mu di ko wote bu ma digoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doon aadama bu ragal dara ñu borom suñu borom du xiif dara ci kawam gën ko boobu bi nga xam ne dama dama dem dara dara buñ ko sànni ci géej gi du lakk buñ ko sànni ci sedd du lakk bu naanee ndox mu bax du ko yëg bu daanee ko kaw dara ci fekk du gaañ yaqin boobu mooy li koy musal riba bi mooy li koy àggale ci borom ñu tëj ba da ko ci daan xam bi tànk teg ko ci riba bi tànk mu teg ko ci yaqin maam jaar ñëw nag melaw meloo la waaye sirru sëñ Tuubaa ci boppam la radiallahu taala anhu jërëjëf sëñ Tam laaj bi ci topp sëriñ bi ngi jëm ci laaj bi ci topp ñu ngi jëm ci ki nga xam ne moom la ñuy wax alxalaaj alxalaaj te ñu tëjoon ko loolu toll juróom-ñetti at ginnaaw bi ñu rey ko ci askan Abu Omar al-Xaadi léegi te ñooñu ko woon ay jullit lañ ñu salab ko ñu wax ne gisuñ ci moom alquran wala hadis léegi ñooñu ko rey ñooñu ñoo am toor wala moom ci ñu boppam reyam googee dara tam ko dafay nekk xadar rek nga xam ne du fekk dara boo xeet baatul bari na suñuy daje loolu ñu seen koor lu moo tax ci tontal Muhyiddin Ibn Arabi ñu sant ñu rëf bi ay rey fii gis nag boobu ñu cax ko xalaaj القاسم ابن قاسم نكنوني مرام ضد العارف نبي ابن 70 يب اي اولياء اي ولي من يحمد بن مريم تقول جاتي شريعه لمريم اقوالهم تطلع ولا تنشر ولي seen wax dañ koy lem dañ koy taxañ kenn du koy yasaare mais وقطنا بما به النبي اخبر حتم عطفه الولي الحسن بن منصور الحلاج ولي الولي كو ادم في سبحانه تبارك وتعالى ومن سبحانه ما اعظم شانه من ناس الجبه الا الله معنى الحق علماء من الشريعة دفع من أي جانب اللي واحد هي جحتون الديني نكا قباهي دي أكتر وإذا كنت كتلالو من الحلاج ملحد لك نحن قوات ربوبية ووتنا إليه من الموي الله ملحلو من اتحاد من توجرك قوة حمد جيجي لجنة في لنة في يوم yoon xëy na ko xolama yu daje xolama yi bu fekkee ni sellal nañu dañu sukk fu dóor la moo di sariatu nabi alayhi salatu wasalam sharia moom rek suñu borom ne rëy waa ji la xatal xanaa moo gën a noppale bu ma ko ñaanee suñu borom di ko ne bu ñu daatoon jëm nit damaa yër xolam ba xam ne li muy wax lépp mu sell la mën ñu ci bañ ma mën ñu ci yedd ma mën ñu ci dëral bi taxawal sariatu nabi rek sallallahu alayhi wasallam kon bu ma ko ñaanee suñu borom di ko nangu nga xam ne kon taxawal ñu ci dee waaye nag wali bi nga xam ne moom la ñu àttee taxawal ba yoon rey ko du yëkkati maqaamaam ndax natt la natt bi ko suñu borom teg la mun na ko mun ci rafet ndax xalaat ci boppam bis bu ñu koy rey moom keroog ree na ree joo xam ne mosu koo ree kontaan nañ dëpp dëpp moo xam ne nee nañ tam jullit ñi amuñu tam itte bu gën a màgg rey na abul xaaris alliance rek ndëg ko ci bakkan ba bakkan bi dam nañu tëj day nañ ci junni yar foo ko rey taal ko lakk ko dem xam ñu sànni dén ba ca dég la ndax day naan tigre ba
ulama yi nag diggante ahlu islam am wuute lool ñii ne xajaj ñoom lan la maanaam dal bëgg ko excommunier génne ci islam ñu ne xalaaj wala ñu ne xalaaj ñi ko àtte dañoo am ay axraab maanaam dañ ko bañoon rek bëgg ci loolu rey ko ñu ci mën di am lu leer mooy xalaaj ci boppam rey boobu ñu ko rey moom seexit la garaat la ko yokk boo xam ne fay na ko ñi nga xam ne moo ko rey bu fekkee ne dara ci bakkan ànd na ca wala mbañeel bañ ko wala lan rek lu dul taxawal seyaat na bi ngir yàlla rax na ca daañu alko bu fekkee ne nag ak sellal lañ ko defe ak bëgg taxawal sharia rek ndax sharia ci nit ñi dañ koo teeg ak suur boo xam ne ñii boo xam ne moo koy teeg ndax ndénkaanal yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci bàyyi élément yi war ko garde kenn amul sañ-sañu màbb ko bu fekkee ne sellal nañu dara du leen ko fekk noonu rek la mën a demee waaw jërëjëf waxtaan nañ delluwaat ci lu mu gàtt gàtt ñaari laaj rek ndax am na téere bu wax ne Shibli ana ne istanarat qalbi yawman ishahadtu malakut samawati wal ard lima waqaat minni hasratun fajidtu an shuhudu zalika an shuhudu zalik كيف حجبنا هذا الامر الكبير كيف حجبنا هذا الامر الصغير عن درس الامر الكبير فقيل لي البصيرة كالبصر فكما انه اذا على ادنى شيء في البصر حجبه عن النظر فكرت في البصيرة كمثل البصر بالنوع كالذرة من النظر léegi ci biir xasoo boobu nga xam ne bu xolam ubbeekoo muy jàkkaarloo malakut samawati wal ard yooyu ni mu ko waxe lu ñuuraat xolam ba mu tëju ndax boo taralee waat xeetu jàmm yàllaam tuubaat loolu dana ko delloowaat ca darajaam joojee wala déet barkala bi fekk laa xawam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa am ku ñuy wax xam wala bokk ci saxaaba yi daje ci ñu Abubakar ci màq bi moo ko di faral di ñett yi sidna Hanzala dañ séenee sidna Abubakar sidna Hanzala dal ne naafaqa Hanzala moom moo Hanzala bu dee Hanzala naafeq na sidna Abubakar ni ko waaw walla déedéet naafeq la ana lu tax nga ne naafeq la mu ne ko dama gis bu ma toogee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni maa ngi jàlloo àddina ak safaraat yëpp waaye bu ma si jógee dañoo ci marché bi jaay ak jënd dem ci kër ga xale yi ak jigéen ñi yooyu sëpp na mu dal di ñëwaat neneen moo ma taxat ci bu fekkoon ne booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaar bi ko dina ko tontu waaye laaj la boo xam ne am na solo te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaar bi ko jàpp ci dem bañ àgg dafa yonente ba mu daal ni ko nekk li nga waxoon Seydina Hamza la di wax li mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko ñu ngeen di mel bu ngeen toogee ci man bu leen ko mënoon a saxoo malaayika yi dañuy saafoon ci yéen ci mbedd Madina ku ñu wax Imran ibn Husayn góorgóorlu woon na bay saafoon ci malaayika yi di gis leen gis ñu ñu gis ni ñu di ñëwoon te ñoom ñu ñëw ñu di waxtaan ak ñoom ba ko suñu borom nattoo ci taab xam ne mel na taab mu metti ba mu gàjj ko ba mu mettee ñu di ko nuñ ngir yàlla di ko nuñ ay darajaam di yokku ba mu ko gàjjee ngir bëgg mu wér ngir métit ñu wàññi ko suñu borom dal di koy yiir gisatul malaayika yi ba di saafante ñoom mu dellu ci jaar wante bakkanam lu mu gën a tere ñu ci métti bu ñu métti ba leneen lu mel ne taab ga balati ko wala taab ga ñu ko bañ a gàjj suñu borom génnee seeti nelawam ayawar day saafante malaayika yi ñu delleeti ci ñaas lii moom itam gannaaw lu tuuti ndax bu ñu wax ne la yàq soow yàqul deret yàqul baax ndax lu wax tal ñu ñu tuuti rek bu laalee dàkkal ko boo tax xëy ak maqaam lu mag nag mu ànd amoon bët lu tuuti rek tax xañ ko loolu la am na góor ñu fa nekk loo xam ne xaw ma nan la saxe xaw ma saxe wu nee na ci jamono nga xamee ne dafa am ñu àndoon ak góor yi ñu tuut ñoo jëblu si ci sëñ bi dugg ci yoonu murid te fekkee woon te doon bokkoon ci cedd yi nga xam ne fekkee woon nañu xare Samba Sadio te amoon ca lañ ca mënee woon alal
sëñ bi digal ko mu tàqali ko loola lépp jaam ñi mu balin yàlla alal ya mu joxe ko ba jënd ci loolu lépp ba ko ñi ko def déggee dal dañuy dal ne ah kon moom dafa araamal xeex bi ñu xeex ca Samba Sadio ak Ahmadou Seexu sa kon alal jëm ci jëlee nee na daganul bi nga xam ne nag am na ay attekat ay borom xam-xam yu daganaleen loolu te ñu war waxanteeg sëñ bi lu tax nga ne jaam yooyu nga xam ne fasa ko daw takkul sëñ dëkkul asaka ajuwul màkka ndax bi nga xam ne ci la bëgg a daje ñooñu ba di leen laaj xam nga leen la nga waral ngeen ne Ahmadou Seexu alalam dagan na ak deretam ñu ne dafa woote liggéey mu ne leen kuñ seen seede ñu ne ko waa Kajoor mu ne leen déedéet waa Kajoor ay xusuunam lañu maanaam ay xuluwaale mooy ñu ne lawal ko mun ñoom ñu ngi seen seede ci moom ñu ne ko waa Samba Sadio ci boppam ñoo ko wax bu ne waa Samba Sadio xam nañu ci dara de dañoo jékki-jékki rek gis xeex ba amee fa gis ñu ñu daje fa amatuñu li ñu ko lay mu wan leen ne daganul ñooñu ci bis boobu nga xam ne ñooñu dañu war a daje dafa dikk am diggante bi ñu koy lépp lu tax ma ràggal wax jooju moo di xam jëriñ wax joo xam ne ji koy dindi la waaye kooku ni mu ma nekk nee na booba ak fa mu toll ci at dafa dikk ba julleen tàmbali jàpp te jàppee ba àggale njàppam di julli ji sàngam ñi nga xam ne bu ñu ko tuddee ñu xam ko waa ko ba fekk ko fa mu nekk laay ko ci bopp ñu ko yow waa jine kii dañu toll nañ boo ba léegi ñu bëgg laa gis nga toog ba waxtu yi ñu toog di leen ñëpp nga agsi fii ñu defe ne yaa ngi agsi nga dikk di jàpp ko julli te man tax mbir mi dafa ne seytaane ndax xaw ma ban waxtu ngay julli te daal yéene toog toog bi te gën mu ne ñoo ma ko wangoon ci bopp naqari bu ñu ko xaw a naqari ci xorom fekk na am lay suñu borom joxoon na ko ko suñu borom ñu ko ndax loolu la mu ne ba nga xamee ne dañ na ci gis bi day war a ñëw am na ku ko fa fekk woon bi mu xamee ne moo ko bàyyi ba ci ndox ko neefal ne ngir gën a gaawal ak ñu gisee mën a toog dama ndax dama suñu borom daf ma joxoon loo xam ne bis boobee daf ko nangu woon te mbajaat naa ko ne ba am ko bu dinaa dem fekk ko diine la ko mel ni bii ñu defati ma loola wala lu mel ni loola mu dina xaw a naqari suñu borom di ko nangu damay toog ba ñu ne bindeef mën naa def lu mel ni xari ba loola duutuma ko ñàkk mukk nga xam ne kon gaay suñu borom daf leen di ñëpp ndax fonk bi leen fonk moo tax ma fiir ci ñoom ba nangu leen a bokk ak ñoom dara du ñu tuut tuut lay moo tax dégg nga suñu wax ci misaal ko junoon wa qaala shaykhuna al-hakim sayri جزاء مولانا جزاء الخير حرمت ان اقوم في الليالي 5 اشهر على التوالي من اجل ذنب واحد فسئل فقال للذي قد فعل من اجل ذنب واحد فسئل فقال اني قد رايت رجلا من الرجال هو في البكاء فقلت في نفسي باب راي هذا لان الخير يدعو ابدا الخير والشر مثل البلاء سيدنا سفيان الثوري كن حمله في التصوف برم خم في خرن لول جهار سيان يلا نينا سن برم خمنا ناس مجدي jéem weer ngir benn bàkkaar képp bu ma defoon ñu ne ko bàkkaar bi mu weer mu ne dama gisoon benn waay boo xam ne mu ngi julli ragal yàlla day jooy ma wax ci sama xel ne kii da day gis tal suñu borom dal ne xañ loolu ndax ñu bon ñu ñëw ñëw day wooy ay mbokkam ñu bon ba bare sooga ñëw ñu baax itam noonu lay def kon loolu mooy ay misaal yenn ci ay misaal yoo xam ne man na xam la ne te nees lii ñu ñëw rek ndax ñoom seen xol dafa mel ni yakaadu zeytuha yubi wala lam tamsis fi naarin ni mu yomb a jafalaatee dafa mel ne essence dafa am séele bi ciy bàyyi jóge yoo xam ne daf koy tiim mais boo sore bu ko safaray laale rek mu tàkk fekk ak buñ tax sa essence ba dafa am xol yoo xam ne noonu lañ mel ci yomb a setal xol yi nga xam ne ñu xam yàlla lañu xam ne ak rëcc ci ñoomte dong moo leen dal loola pour taxas ko lu yomb a yomb la ci ñoom nekk lii ku gaaw a delluwaat la ca maqaam moom ñi nga xam ne Seydina Ibrahima ibn Husayn ak Seydina Sufyaan Seydina lañ jël jërëjëf Sufyaan bii moom mooy bay bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaari bay bi lépp bay yi mu tegale ci faydul baaxul xaalis Sëriñ Tuubaa wax ne aslaha zahiri wa batini maa man bil ida bila silahin qamaa
ujuruhum law abadu li wasilat birum siwan min rabbina tawasalat lam yakun bida li ghayri wala yura li ghayri farla min taqawala mu wax ne daan yàlla daal yéemal na waayiram yéemal na baatinam moom ni ko natal ay noonam te gàddu ngannaay di xeex ak ñoom mu ne ñu ko noonu nag suñ dee jaamu yàlla yëpp yaa bëgg dana jokk ci moom Sëriñ Tuubaa te nee na lii mu wax nag lam yakun bida li ghayri lu mel nii mus ko nekk ci kudul moom te du fi nekk ci kudul moom léegi ñooñu nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne ñoo ko noonu buñ jaamoo yàlla yi seen tuyaa yi del ci moom ñooñu ñi nga xam ne ñoo gëmul yàlla lay wax ne bu ñu tuuboon dugg ci lislaam lañ jaamooti moo ko moom wala ñu doon ay jullit ba noppi noonu Sëriñ Tuubaa ñoom la seen jaamu yàlla yi del ci Sëriñ Tuubaa su fekkee ni ñoom jullit ñu noonu Sëriñ Tuubaa seen jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa koy moom ñooñu naka la seen mbir ëllëg duñ koy sukkal ñu yàlla ñoom ñu bind ne si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu moo bind ne suñ borom ci lu yorant bi jàpp ni alayhi salaatu wasalaam nee na jëmm ji tudd am nga ñaari kër ca àjjana kër ca safara parce que xam ne ne yomal saam dikk ni ba nga dem boo demee ca kër àjjana ga daa ñu la wan sa kër safara ga wan la ñu la fii nga jaar kat boo fi jaar leen fee nga jëm boo sa kër yaa ko moom kon fa nga mën a jëm bu fekkee ni tam ci kër gi dem nga nga jëm daañu la woon ci kër gi nga waroon a am ca àjjana wan ne la boo jaar leen fi nga jaar yoon nga kër boo ngay dëkk ca àjjana moom nag gannaaw ñu def ñu doon ñu yéefar ñu jullit am nga ñaari kër bu dal di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñooñu nga xam ne ñëpp nar nañoo dem ci kër safaan ba mu ñaan suñu borom seeni kër ca àjjana dañ ko mayoon bu jox ko addiyee saaba yi loolu bu fi ñu dégg kenn ku ko wax wala kenn ku ne def na ko li nga xamee ne ak jagleen yaat na wax na ko fu bari ina yaqaad allahu ma lam yakuni dina bu ñu yëpp ci ku yëli di wax ne laqad raa mutahab dañu يتجاهل من خيره أنا تبي تريد أبي أقلامي بني رسول الله صلى الله عليه وسلم فكل من في البرام مقاس من جد طلب تعرف الله لتقم النبي الله يتجاهل رجال من خيره واو دما دama bi nga xam ne ak lu ko ñëwaat teegam àjjana rek nga xam ne la moo xam ne yëfër la këram boo nga xam ne amul borom yàlla suñu borom may na ko ñu defal ko addiya saxaaba yi suñu borom bindal ko ci yool boo xam ne te naaw alxasanatu baati amsaaliha ñooy ëpp guddaloon ko yooyu dëkk ko wala ñu dëkkale ko ay ñoom ñu amaat na lu ko ëpp mu nag moom nee na شقاء من لم يهوني قد كتبا وكوني العبد الخبير وجدا taxee bi képp koo xam ne sopp na suñu borom jëndini ko kon foofu gannaaw képp ku ko sopp la wax kon loo mën a doon nee na bind nañ sëpp taxee bi kon képp ku taxee bi ba sa taxee bi àggale la ca safara ak koo mën a doon si kër da nga am yoon soppe bokk na si kër yooyu kon nag waaw kon bokk yi taalibe yi kon yéen ñoo nag yéen a bindoon ay laaj indi ko bi ñu ngi am parce que doon ko laaj suñ saam yëpp joxal leen ko bu kenn toog nag ne ci fii la tege ndax suñ saam dafa xam ne daf doon waxtaan ci tàkkusaan sonn na bëgg yooyoo ko tamit ngir balaa naaj ñu mën a àgg suñu jëm sëriñ Mor Tall ci ñu dafa am ñu war a jot li balaa suñu nit moo di damaa gis ko sëriñ Tuubaa bind ci biir mu lay ni ci biir wax ne xat ubba ci sate sawul araati ñu déeni minit la daal aslaati nee na juróom-ñeent ngi ñi yoo xam ne ñii duñu dem àjjana duñ dem sawara ñu dëkkee dëkk bañ naan lawraat ñu naan sa téere ba ci juróom-ñeent yooyu mu lim bokk na ci kuy gëdd ñaari waajuram bokk na ci jigéen ji làpp lu ngërëmal borom këram bokk na ci ku ñëw ci diggante ñaari xarnu bokk na ci itam lu ñu tuddee wala ji jinnaat maanaam doom joo xam ne ji dafa judd ci lu dul ab sëy ci loolu nag même ci bi nga xam ne moo ci nekk ñu dem ci bëgg laaj xam-xam doolu ci ak ndaw li moo di dañoo yaakaaroon ne xëy na ñaar ñi nga xam ne ñoo def ay mooy
buñ fekkente ni dañ leen di étape ngir ñoom ñaar ci ñoom rek la war a yem waaye ki nga xam ne moom dafa judd yoonam nekk ci bu ci bëggee dugg sawara bu jaamoon yàlla boo war a dugg àjjana ñu nar ko sa duggee sawara daal loolu bëgg nañu kon ci dolli ak leeral jazakallah xayran parce que waaw jëm ñu lañu ñooy ahlul arab kenn ku nekk am sabab bu tax lool am sabab bu tax doo dem àjjana ñu def leen arab ñu sax ak loolu lépp kenn ku nekk ñoom am nañu la mën a sellal faxas la ba nga dem àjjana moo di ki am maqaama ci yàlla bépp dañ tudde ko xubbul xaw nga bokk moom julli wala nga bokk moom lekk wala nga liggéeyal ko alama rabbaani yooyu nii looloo ko mën a sellal ba ñu dem àjjana maanaam ci juróom-ñeent ñooñu ku ñu ci def léegi nag kenn ci ñoo ci jaaxal ci attab xel moo ci gën a doy ci moom ndax alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra benn bakkan du bàkkaarloo bàkkaar keneen nit ki jëf jëf bi nga xam ne ak ñëw la ba noppi yow nga gàddu bàkkaar ba te jëfloo jëfloo wax loo alquran dàq na ko kon nag kii doom bii nga xam ne du doomu yoon lan ko yóbbul araaf bu jaamoo yàlla ñu ne sallallahu taala wa sallam ne wa huwa sharru salaasati mooy sees bi ñett nit ñett ñi mooy kan ak kan ndey ji baay ji moom ñu ne ba tax mooy sees bi ñett ñi mu ne huwa al maa alladi taxarraka min isyaani moom mooy ndox mi nga xam ne moo yëngu ngir war a jëm ngir jëm ci mooy mu cosaani kon tout fépp wax mooy loolu kon julli jiitu juddoon ñi nga xam ne ci santan suñu borom tabaraka wa taala aadama ak iblis bokk nañu jëf benn mooy mu baal ci alak ci ba saw aadama ñu ne ko bu lekk ci garab bi mu lekk ci iblis ne ko si jéetale aadama mu nànk mu alak iblis jéggal aadama bu ko waral ci azal ban iblis ñaari bàkkaar la def buñ defee benn bi kibri la kibri yàlla da nga ko jagoo te ca fekk mu lakk la ñu ko waxee al kibriyaau ridaai wal azamatu idaari fa man naazaani fi waahidin minhuma ñu ko waxee ci beneen ma lakk ko te duma ko faale iblis dafa wan ne moo gën aadama comme réew day doon ba tax na mu lànk bañ santaane bi yàlla bi nga xam ne ni itam aadama ci boppam lekk na ci garab bi iblis moo ko añaane ba jigal ko ci yàlla ne ko dama lay laa biire boo ci lekkee da ngay nekk malaayika doo dee mukk ba faw suñu borom dafa bañ rek nga nekk malaaka wax ko kon ñoo ñëpp moo ko gàtt waaye may la rek def yéete rek ak bañ li ñu diglee ñaar nit bàkkaar lañu waaye aadama sabaqat bi la inaaya al inaayatu rabbaaniya moo jiitu ci moom iblis kaana fi azal ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax libre arbitre waaye am na nit am na fi yem ndax daf na sa am ku ñu wax Usmaan ci Madinatu Munawwara la dëkkoon bu ñuy xare ji Uhud mu lànk ba nga dem jigéen ñi di ko xas amuloo jëm loolu la te kii dara da nga ragal ba mu jëpp wadda bu ko am far xeebal jàppee jeesiyam ak toppal dem di xare yi nekk jàmbaar lool bu ñuy xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay gaay ne ku bëgg ku dem safara nga xool kii booba am na ñu bari ñoo xam ne gëm nañu waaye mbir mi daal ñoom ci seen xol ndax gannaaw gëm yàlla ak yonent bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jiwaar joxe sa bopp mooy li gën ci li nit mën a def ci biir dama ci war a dëkk safara jaaxal na leen jiwal ñu ko dina sa jiwaar bi Usmaan fekk jam nañ ko balay nañ ko bala ci ñu métti ba mën a di ko nii mu ne ko mu ne moom day dee rek mu ne ko kon da ngay dee sooy doo yow kon ñeen la ndax doo nga ci jiwaar yàlla jënd na sa bakkan jënd na ko àjjana yow da ngay taxe mu ne taxe lan àjjana lan man xeexu ngir benn àjjana da ngay xeex ngir sama maam yi dëkk Madina ci Munawwara waa Màkka bañ ñu not leen di leen moom man sama jaloore bopp ma tax di xeex bàyyi ji
lépp ñu ko doon metti ci blessure yi mu daal di fat xel bi butti bopp ñu dem boppam ba mu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy taxaw ci ko leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjal ñu jëf jëfi waa safara di gis jëfi waa safara di gis jëfi waa safara ba kenn saa rek defe ko mu jàdd jëf jëfi waa àjjana dugg àjjana daañu bind kenn ci yéen ca safaan ba ñu jëf jëfi waa àjjana di gis jëfi waa àjjana ba kenn saa rek defe ko mu jàdd jëf jëfi waa safara ñu borom dole ko sànni hadis boobu ñu ci saxul Bukhari kon hadis bi wér wér la nga xam ne kon suñu borom am na wàll ndax kàttan mag sañ-sañam moomam lépp bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu ne dëgg far bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu dugal leen àjjana bu ko neexoon xam doomu aadama yëpp may leen beneen doomu aadama ni moom ñu fañ leen a lekk wala ñu fañ leen a liggéeyloo te foofu mooy di dugal la safara suñu borom yafalu maa yasaaw laa mu àq da li xët na ji laa yusalu am maa yafalu wa hum yusaluna naka bu dee ci àtte xel bu nga dolli nañ ci baat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa sharru salaasati يعني هو المني الذي تحرك من الاسلام فهمت سيدنا بدل اقدس جوارا كيف لا دخل بسم الله مانام بيجي فرata بيكو بسم الله الرحمن الرحيم بيكو بسم الله الرحمن الرحيم من دون ak biko wax ni na xabd ak tëdd ni rek di julli la bu tay la ko ak di julli yor ko waxtaan ci doom xam-xam yi perte de temps la ndax dafa yàgg nopp nañ ci kenn ku ci nekk am nga xadis yi ñu ko di ko wax ne mënu waral ci morom waaye min ngërëm Malik bi nekk Malik ibnu Anas sible ci jullik farata nga ubbi ko bismillahi rahmani rahim am na ñoo xadis yi wër kitaab yooyu ñoo xam ne mooy julli nee na ñoo Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali ubbi ko yóbbu bismillahi rahmani rahim kon xadis yi wër ak كيف بدنا نوقف بما نشاف في سيد الله كنا أفتح كتاب على الأرض بعد القرآن كتاب مالك من موقع مالك بناء كان إمام مالك بدل موجود كتير ذكر في سيدنا أبو القرآن كان بدل جنون صحيح البخاري أكثر مسلم لا بخاري والإمام البخاري موجود الإمام مسلم كالإمام البخاري حمد الله طالب الأيام سيدنا أحمد بن حنبل ndax ñi wax ak dina la arbaa ñoom ñoo tax mu bind ko bu ko bindee kenn ci moo ko sant ñett ñi xool nañ ko ba ñoom lépp ci nekk ñu ne lu wér ne ba mu des ñeenti xadis ñu d'accord ak ñoom waaye ñëpp d'accord nañ ci ne mooy téere bi gën a jër ci téere jullit bi gannaaw bi alquran yooyu kon nag la ko jiitu ne imam Shafi'i seede leen Muwatta Malik xam nga ne Muwatta imam Malik jàngale na ko ñeent fukki at te daf daan def jamono ji nekk mu ci gis xadis yoo xam ne day dem ba di ko defe koo day mu dindi ko sànni ba tax na mënoon nañoo am ay nusxa yu bari ci Muwatta bii am liggéey amul bii am liggéey amul bii am liggéey amul te ñi nga xam ne ñoom ñëpp di jàng ci ñoom ñoo jàpp yënu mujjee dóor ne bi nga xam ne ñoo ko day ba nañ ci ba duñ ci jóge ñu mujj jàng ci ñoom ñoo ko dajale ci la ñu dajale boobu bokk kooku nag li fa nekk mooy ci déwénu bismillahi rahmani rahim ci farata li gën a jàpp mooy imam Malik mujtahid mutlaq la ibnu Qasim mujtahid muqayyad la ñoom ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne sib nañu ubbi ko bismillahi rahmani rahim imam Shafi moom bismillahi rahmani la wax ko ubbi ko ci julli yàqu na ndax ci dafa jàpp bokk ci ñu jàpp ne mu ne bismillahi rahmani ci fatiha la bokk xam nga ulama yi dañuy wéete ci bismillahi rahmani rahim ñu ci alquran ndax ba ci suuru si mel ni innahu min Suleymaan wala bismillahi rahmani rahim moom rek ci alquran waaye ci def lépp dañ ko barkeeloo rek ñu tàmbali saar yi ñu tàmbalee saar yëpp la tàmbalee fatiha wala booba ak bismillahi rahmani rahim bi ci fatiha moom rek ci alquran yi ci def lépp dañ ko rek naan dañ koy ubbi ko rek ulama yi wéete nañ ci am na ci ñoo xam ne ñooñu dëkk yoon suur si mel rek ñoo ci alquran kon imam Malik ci la bokk am na ñoo xam ne ñooñu dëkk suur si mel ak bi ci fatiha ñoo ci alquran ñu ci def dañ ko barkeeloo dañ ñu la ñu gën a jàpp ñu la loo ci def baax am na yooyu tamit kon ñaari yooyu comme asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yal na yàlla may ñu toogal ci beneen yoon da defe ko lu gën ñi nga xam ne dafa doon waar ndax maa ngi jóge liggéey di weer jërëjëf sëriñ Tam bokki talibé yi laaj yi ni mu demee woon waxoon nañ leen ko waaye suñ doomu toon jot kon yow sëriñ Abdoulaye Mbaye yaa xaar Diop dëkk Passoir seen laaj bi ngeen laaj ne maam Cheikh Ibrahima Fall
lan la way juróom bu góor tuddoon maa ngi lay tontu loolu Ahmadou Rokhaya Fall la tudd lay laaj ak ban at la gane àdduna ma xamal la ne maam Cheikh Ibra Fall ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa mage ñetti at la ko jiitoo bar sax waaw at mi mu génn àdduna yëpp ngay laaj waaw kon loolu leer na la wali Sëriñ Sañ leeral na la Gracias a Dios, cuando el mundo